dama doon sekk ak sama jëkkër si ginnaaw dem dus si kawam depuis nag daf ma seexlu dem na bay wax waxu divorce. Ça fait 5 ans bi ma marié ak léegi wax dëgg yàlla sama jëkkër bañaluma dara mais depuis le début daf ma doon commencé di ma wax que waaw dafa bëgg ñu essayer mu buy sekk ak man mu jaaree si ginnaaw et tout mais à chaque fois dama ko doon wax dëgg yàlla sama xel moom mayuma loolu ba pare suñu diine daka tere. Mais sama jëkkër à chaque fois bu gisee ustaas buy wax ne yàlla waxul loolu mu envoyé ma ko à chaque fois muy insister benn instant dama say waxtaan ak sama xarit ne ma konte moom nee na yàlla waxul ne que loolu dafa xaraam garaawul yow defal ko li mu bëgg balaa mu koy wutee feneen. bi ma sama xarit waxee loolu nag si la tiit ma ne ça fait 5 ans muy insister mën naa ko kaa defal ma wax ko ma ne ko tey bu ñuy sekk mën nañ essayer. sama jëkkër kontaan bés boobu noonu waaye tellement dama stressé woon sama biir bi commencé di daw ma wax ko ma ne ko sentiratuma ko nañ ko bàyyi mu ne ma déedéet yow kañ sa ñoo ma def loolu et tout. par la suite mu insister bu sekk ak man si ginnaaw benn instant mu reculer ne ma dem naa douche ci kawam. wax dëgg yàlla sentiruma ko sax bi may dem douche ci kawam tellement affaire bi dafa metti woon si man mais depuis nag sama jëkkër day wax des fois bay wax divorce nee na instant yi safatuma ko sax jigéen ndax li ma def noonu. ba pare day wax comme si dafa ma bëgg incriminer comme si que man maa ko tey ma soxla woon ay